wax na ne moom Cheikh Ibra Fall bii mooy wax ay waxam lay nekk nee na képp ku ñuy tudd du ko tudd di ko dendaleeg suñu Bàmba ku mu mën a doon loolu ku mu mën a doon dañoo fa bu siraat gàcc ko jaaxal loolu sama ma ko wax xam nga siraat doxu juróomi téeméeri at la doxu juróomi téeméeri at te mu sewee ni cunkoo wëñ ñaawee ni lañ set ñee la ci ngay jaaxal doxu juróomi téeméeri at ci ati àllaaxira xam nga ati àllaaxira la ko def bokkul ak ci biir juróomi téeméeri at ci ati àllaaxira xam nga ati fii bokkul ak at yooyu ndax junni at fii mooy benn bis boobu yaa ngi koy dégg junni ati àdduna mooy benn bis àllaaxira ñee la nag da nga dox foofu juróomi téeméeri ati foofu xam nga loolu moo tax Cheikh Ibra Fall comme boppam di ko suñu Bàmba ndax Cheikh moom ko wax de nee na képp ku ñu dëggal Sëñ Tuubaa lu ñu fa si la gàj ko jaatam moom Cheikh wax na ne man de mën a noo beru maa ngi saa jenn waaw léegi mën nañoo beru de waaye léegi kon amaana ñu dem amaana ñu dem mooy damaa gis Sëñ Bàmba sit ci ma ne ko njool bi waaw loolu Cheikh Ibra Fall wax kon nag nii ngeen def dañ leen di sant bu leen ko bàyyi ndax alxuraan wax na addis yi wax nañ boo demee arboxoona addis bari na kasira la arboxoona addis bari na alxuraan wax na waaye lépp waxi kenn ki rek benn baat bi dong rek waaxidu maa in lu oo min saani wala min sam jàll asimin saani kenn ki dong la ñuy wax kenn ki suñu toile la wax maa in loo min saani kenn ko amul ñaareel wa waaxidu maa in loo min saani wala min sam jàll asimin saani kenn ko ñaareel mooy saa borom dëkk bii na ngeen ñëw Cheikh Ibra Fall bi fi ne buñ ko wax boobu fi nekk moom ñoom ñaar dafa yaatu léegi leer parce que boobu ay gaynde fi am ay gaynde fi am ak boobu day liiru booba sëñ bi nag ñoom ñoo ko bokk nekk sëñ booba xam nga gor Tuuba boo ko déglu kenn nit mu ko gor Tuuba Cheikh Ibra Fall léegi xam na moom sëñ bi bëgg a dem xam nga fu mu jublu boromam nag ko wax mu ne da koy leeral ko dafa ñëw te sëñ bi bu ñëwee da koy bind teg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ko nit ko tumbal der bi rek ba ñu wàgg yaakaar yoo ko mu def ko ko su ñëwee bind ko dem boori feneen am na bi sax sëñ bi ne ko am na bi sax sëñ bi ne ko ñu Fall dañoo bëggoon luñ jëfandikoo sëñ bi dem xam nga sëñ bi dama jëfandikoo waaw mu tax xaar wala waaye suñ defee leen ci guy yi fi rek moom moo yéegal bopp moom Cheikh moo yéeg ci guy yi daal ko aj ñëw dafa ci waay toogu laax bi def ko suñ laax ñetti baaramam mbay jamonoy laaj baax na jamonoy laaj baax na ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa amul ndax li muy wax li muy bindikat bu ko ñëwee bind man xaw ma ko ji wax ci li mu wax da doon sudi ji mu suma yaa bax dahuma mahmudu si nin fax yaa am majam yihu lan bi yaa yi waru si waxakat yi mi nan ulloo yaara ji ñi may bind afawtu rabbi qabla aadama indila baat boobu rek ku ñëwee bind ku ci dégg araat ko dañu afawtu rabbi qabla aadama indila kullu kalaam yi ci bara aqbala kooku sëñ bi daa wax ne yàlla dafa gaaw moo raw melax dafa yeex yàlla nee na suñ tulaay kat boo leen ànd moom
àtteel naa ko jéggal naa mboole ñu mu ànd afoofu rob bi yàlla ne jéggal naa xam la aadama ba xam nga dafa wax ne bu ma laata bind aadama taxoon aadama ak awa mi meññ nit ñi bu mu laata bind Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo wax ne jéggal naa boobu sëñ Bàmba ak ñu man la waaye kon ma ñaanal leen ngeen dem li ma ciy digge nag moo xeew rek moo waxoon ne lu ngeen diggee ma def ko lu ngeen digge sama doom su ma sët lu mu digge naa ko tey donc Cheikh Ibrahima maam moo waxoon la kon da nga yàlla ñëw bindaay waaw léegi dama leen ñaan mun ñu gërëm ngeen mën dem wax ko de gërëm nañu leen te jëf ji jëf Sëñ Tuubaa rek la man de lu ngeen ko dajale ginnaaw loolu la ngeen di dajale Tabaski ndax day yokk rek day yokk xam nga Sëñ Ablaye bi mu fi jógee dafa daa yóbbu fanweeri xar ak ñaar dox ko suñu tool yi kër gu mag ñaar pour góor waaw moom Sëñ Ablaye waaye lii la ngeen wax bu ñu loon Dakar su ci àggatee xam nga sëñ Cheikh Mati léegi jox naa ko téeméeri xar ak benn Tabaski waaw jox naa ko waaye seen ci laay dajale buñ ci àggatee na ngeen dajale lu ngeen am teguñu ne lu ngeen moom nag ngeen mën tëdd ngeen waaye lu ngeen am rek nañ fexe jëf ji yokku leen ñaan